dal leen ak jàmm mbokki internetu Les Infos TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours seen bi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li gën a fës ci bés bi soxol déclaration de patrimoine bi nga xamante nag OFNAC daal di nay génn ni ki tey amal ab point de presse di le 10 août 2026 ngir nag fësal ñi nga xamante nag daat nañu déclaré woo pare waaye itam ñi nga xamante ni ba tey defaguñu seen déclaration de patrimoine li nekk loo xamante nag daat nay concerné lu toll ci 1594 personnes yoo xamante ni ay autorité lañ war a mën a def seen déclaration de patrimoine biñ ko xaymaa nag lu toll ci 558 rek ñoo daal di amal seen déclaration de patrimoine lu ni mel nag daat nay concerné loi 2025/13 allergie le filet jamono jile nag daal di soxal ki nga xam moo nekk mooy président bu assemblée nationale premier ministre waaye itam ministre yi ba ci gouverneur waaye itam maire ak magistrat yi ba ci ay dirigeant de société d'état waaye itam bàyyiwul kenn koo xamante ni yaa ngi ci gestion wu état daal war nga mën a amal sa déclaration de patrimoine lu ni mel nag bi ñu ko daal di xayma daal ñu daal di gis ñu amal seen déclaration bu dee assemblée nationale mën nañ ne kii di Ousmane Sonko nekk président bu assemblée nationale moom nag daal nay def déclaration de patrimoine ndax moom mën nañ ne sax ñetti déclaration la def ndax bi muy dem foofa ca primature di primature nekkoon premier ministre moom Ousmane Sonko bi muy nekk premier ministre def na li nga xam ne déclaration de patrimoine waaye itam ba mu fa jógee amal na déclaration de patrimoine ginnaaw bu mu jógee foofa dem assemblée nationale itam daal dinay amal ab déclaration de patrimoine mu nekk ñetti déclaration yoo xamante ni moom mii di Ousmane Sonko daal dina koy def jamono jile waaye itam foofa ca assemblée nationale ba tey lu toll ci 9 personnes itam daat nañ koy def yi nga xamante ni daal nañuy bokk ci bureau bu assemblée nationale waaye itam gis nañ ca ñaar ñoo xamante ni daal ba tey jile kenn gisagul seen déclaration de patrimoine muy ko ci mel ni honorable député Racky Diallo ak kii di Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante nag moom ay mbiram fës na lool ndax ci ak fàttali moom Cheikh Thioro Mbacké moo doon sàkku kii di Amadou Ba amaloon déclaration de patrimoine moo ko doon sàkku mu nekk loo xamante ni fësoon na ci lool ci combat pile moom mii di Cheikh Thioro Mbacké tey jile nag ñu bari di ko vaar sax di génne vidéo ba nga xamante ni dana dal ci Amadou Ba ngir mu amal ab déclaration de patrimoine waaye itam ba tey jile moom Cheikh Thioro donte ni nag nekkatul ci bureau bu assemblée nationale waaye ñu bari daal ñu ngi xaar mu def lii di déclaration de patrimoine foofa ca présidence itam ku ci mel ni Oumar Samba Ba ak Mary Teuw Niane Aminata Touré ñoom ñi le daat nañuy amal seen déclaration de patrimoine waaye itam teewul lu toll ci juróom-ñaari nit gis nañ ne ñoom amaluñu seen déclaration de patrimoine ku ci mel ni Fatou Isidora Mara waaye itam Abdoulaye Bathily ak ki nga xamante ni moo di le chef du protocole ñi le daal gisuñ ñu def seen déclaration de patrimoine li leen nag nekk loo xamante nag ñi ko deful ay sanction mën na daal di dal seen kaw ndax nag mën nañoo retiré li nga xam moo di seen ay salaire waaye itam révocation mën na ci daal di am révocation waaye itam mën na am emprisonnement bu toll ci 4 ans de prison waaye itam kii di Babacar Ba bu Forum Civil moom nag day réclamer la muy réclamer mooy 0 état d'âme ci lu ni mel daal lay réclamer jamono jilee nag mën nañu ne sax le 31 juillet bi nga xamante ni moom lañ joxe woon délai ngir ñu clos li nga xamante ni moo di yëf yi day mel ni sax romb nañu ko bu ñu sukkandikoo ci président bu OFNAC di Moustapha Ka moom moo ko daal di xamle tey kon daal li ñu mën a jàpp mooy déclaration de patrimoine yi ñu ci doon xaar ñu ci bari daat nañu cay génn ndax ñu bari daal doon nañ cité turu Ousmane Sonko naan lan lay xaar pour def déclaration de patrimoine waaye moom mi ne daal ndeke def na déclaration de patrimoine lu toll ci ñetti yoon muy ba muy dugg à primature ba muy génn itam primature waaye itam ba muy dugg foofu ci assemblée nationale mu nekk ñetti déclaration yoo xamante ni moom mii di Ousmane Sonko di président bu assemblée nationale daal dina koy amal dañ koy daal di jeexale ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Diagne jamono ji la nag mu nekk tête ca bopp conseil constitutionnel moom nag la mu daal di promettre loyauté à la constitution ak indépendance du juge loolu la daal di promettre mu nekk loo xamante nag daal na ko amal ni ki tey jii di ab installation foofa ca conseil constitutionnel moom Ousmane Diagne mu daal di koy jiite wuutu fa nga xamante ni moo di Badio Camara mi génn àdduna ñu ñaan suñu borom yërëm ko tàbbal ko aljanaay firdawsi waaye itam kii di Ousmane Diagne tey jii le 11 août 2026 daal la fa daal di wuutu kii di Badio Camara ñu daal di ko fay samp yes mu jiite conseil constitutionnel daal di nay waat nag ci kanam askan bi lam leen promettre nag mooy loyauté à la constitution waaye itam indépendance du juge ñu bari nag daal di samp laaj daal ne nag moom mii di Ousmane Diagne jamono ji nag am na
nag réponse bu mu war a tontu kii di président Diomaye mi nga xamante ne daal dinay bind conseil constitutionnel ngir déglu leen ngir ndax mën na boole ñaari élection yile muy élection locale ak élection législative ba tey amagu ca réponse ñuy xaar ndax Ousmane Diagne dana ca indi ay tontu am déet sant leen gërëm leen am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk di wax ne bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës ko notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeen mën ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf